السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal grammaire arabe ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah. tey nag bu ko defee incha allah ñu fas leen présenté mooy xabar xiina yakunu jumla aw sibihil jumla. lu ñu jàngoon mooy xabar day nekk mufrad lu mel ni zeydun qaimun muhammadun naimun xabar bi day nekk mufrad waaye nag xabar dina ñëw léeg-léeg nekk jumla soit mu nekk jumlatul ismiya wala mu nekk jumlatul fi'liya wala mu nekk lu ñuy tuddee sibihil jumla mooy lu nuroog jumla. sibihil jumla nag boo ko déggee ñaar yi la soit day nekk zarfu wala mu nekk jaari majruur. kon xabar ñeent yooyu lay nekk. bu nekkoon mufrad day nekk jumla bi nag mun naa nekk jumlatul ismiya wala mu nekk jumlatul fi'liya wala mu nekk sibihil jumla lu nuroog jumla mooy soit mu nekk zarfu wala jaari majruur. kon bu si nekk incha allah dinañ si ñëw daal di koy expliquer boobu gën a leer. kon tey nag ñu ngi leen di présenter mooy ñaari mooy xabar fu muy nekkee jumlatul fi'liya ak fu muy nekkee jumlatul ismiya. léegi nag suñu prochaine leçon incha allah suñu prochaine vidéo ñu ñëw si fu muy nekkee sibihil jumla si kàttanu suñu borom. kon na ngeen abonné bu baax a baax ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi. léegi nag ñu ñëw si misaal yi. al amsila misaal bu njëkk bi mu ne la muhammadun najaha axuuhu. gis nga muhammadun najaha axuuhu muhammad mooy ko ñu tuddee muhammad najaha axuuhu mooy frère bi daal am na ndam frère bi daal raw na. gis nga najaha axuuhu mooy am na réussir na. gis nga najaha axuuhu frère bi réussir na. léegi boo koy irab muhammadun day nekk mubtada marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi loolu ngay wax. léegi najaha day nekk fi'lul maadi mabni alal fati. léegi axuuhu moom mooy nekk faa'il marfuun axu moom mooy nekk faa'il marfuun waaye nag wa alaamatu raf'ihi alwaaw niyaabati anil dammati li annahu min asmaa'il xamsa. boo paree nga ne axu mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni alal dammi fi mahalli jarri. gis nga léegi nag si commencement ne woon nga mubtado bi mooy muhammad. léegi nag wa jumlatun min al fi'li wa faa'il mooy jumla bii di najaha axuuhu jumlatul fi'liya boobu boo ko boolee moom mooy nekk fii mahalli rafi place rafa moom mooy nekk xabar. kon najaha axuuhu في محل رفع moom mooy nekk xabar wa jumlatun min al fi'li wa fa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtada. voilà beneen bi mu ne la muhammadun saafara abuhu muhammad mooy ku ñu tuddee muhammad saafara mooy tukki na abuhu papaam. muhammadun day nekk mubtada marfuun saafara day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi abuhu gis nga abu day nekk fa'il marfuun waaye nag wa alaamatu raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu min asmaa'il xamsa. boo paree nga ne abu mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala dammi fi mahalli jarri. kon boo xoolee ñaari misaal yu njëkk yi najaha ak saafara boo xoolee fi'lu bi fi'lu maadi la. voilà léegi nag boo paree nga ne saafara abuhu wa jumlatun min al fi'li wa fa'il fi mahalli rafi moom mooy nekk xabar mubtada bi wa jumlatun min al fi'li wa fa'il mooy saafara fi'lu bi ak wa fa'il ak fa'ilam di abuhu fi mahalli rafi ñoom ñooy nekk place rafa ñoom ñooy nekk xabaru mubtada bi di muhammad. voilà des fois tamit même bu nekkee fi'l mudaari tamit c'est la même chose. waaw mubtada bi mun naa ñëw fi'l mudaari daal di si tegu c'est la même chose foofu tamit fi'l mudaari bi moom ak fa'ilam ñoom ñooy nekk fa'il. voilà ñu joxe si ñaari misaal lu mel ni alxarakatu tuqawwi al adalaati. alxarakatu mooy def ay mouvement yëngatu. tuqawwi day may doole al adalaati ay cër. voilà day may doole ci say cër. loolu mooy tu alxarakatu tuqawwi al adalaati. léegi boo ko i'raab tu alxarakatu day nekk mubtada marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxiriha. léegi tuqawwi day nekk fi'lul mudaari'u marfuun waaye nag wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay tuqawwi wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay mana'a min zuhuuriha as-siqalu. léegi ana faa'il bi faa'il baa ngi si biir hiya la gis nga ta'uudu alal xaraka. léegi al adalaati day nekk maf'ulun bihi mansuubun waaye nag wa alaamatu nasbihi al kasra wa alaamatu nasbihi al kasra niyaabati an al fatha li annahu jammu annasi saalim gis nga jammu annasi saalim mu annasu saalim la gis nga jammu annasi saalim kasra lañ koy nasbe lu mel ni xalaqallahu samaawaati doo wax samaawaata déedéet bul wax samaawaata déedéet jammu annasi saalim la samaawaati lañ koy nasbe kasra lañ koy nasbe gis nga xalaqallahu samaawaati
xalaqa day nekk fi'lul maadi allahu fa'il samawati day nekk maf'ulun bihi mansubun waaye nag wa alamatu nasbihi alkasra niyabati anil fatha li annahu jam'u annas salim kon fii tamit al adalaati day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alkasra niyabati anil fatha li annahu jam'u annas salim voilà léegi nag boo paree tuqawwil adalaati mooy fi'lu mudaari bi moom ak fa'ilam boo paree da nga naan wa jumlatun min al fi'li wa fa'il fii mahalli rafi moom mooy nekk place moom mooy nekk xabar mubtada bi di alxarakatu xam nga ne woon nga alxarakatu moom mooy mubtada bi léegi nag xabar bi mooy tuqawwil adalaati mooy fi'lu maadi bi ak fa'ilam mooy jumla boobu jumlatul fi'liya boobu moom mooy nekk fii mahalli rafi xabar mubtada moo tax nga naan wa jumlatun min al fi'li wa fa'il fii mahalli rafi xabar lil mubtada ñaareel bi mu ne la an nazaafatu tunashitu al jisma an nazaafatu tunashitu al jisma gis nga an nazaafatu mooy set mooy tunashitu gis nga day oyofal wala nga ne day sawaral al jisma mooy yaram waaw set daal set day sawaral day tax sa yaram bi set sa yaram bi daal di sawar waaw mooy sell wala set day sawaral yaram loolu mooy al nazaafatu tunashitu al jisma léegi boo koy i'raab an nazaafatu day nekk mubtadaw an nazaafatu day nekk mubtadaw marfuun tunashitu day nekk fi'l mudaari u marfuun faa'il bi mu ngi si biir anta la ta'uudu ala nazaafa al jisma moom mooy nekk maf'uulun bihi léegi boo paree nga ne wa jumlatun min al fi'li wa faa'il fi mahalli raf'i moom mooy nekk xabar mubtadaw bi di an nazaafatu kon boo xoolee ñaari misaal yu njëkk yi foofu fi'lu bi fi'lu maadi la lu mel ni mu najaha axuuhu saafar abuhu ñaari misaal yi ni mujj tuqawwil adalaati tunashitul jisma foofu fi'lu mudaari la lu mu la bëgg wax foofu mooy même bu jumla bi jumlatul fi'liya bi bu nekkee fi'lul maadi wala fi'lu mudaari c'est la même chose waaw boo paree daal da nga naan wa jumlatun min al fi'li wa fa'il fi mahalli rafi xabar mubtadaw kon loolu lañ tuddee xabar bu ñëw nekk jumlatul fi'liya wala mu nekk jumlatul fi'liya incha allah kon tey fii lañ ñëw suñu leçon yi bu ñëwaatee nag incha allah ñu ñëw si fu muy nekkee jumlatul ismiya kon na ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi ngeen like ko incha allah kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah